di nuyu aussi la jeunesse de Morolan di leen masaw bu baax nag ndax bi ñuy dugg ci dëkk bi gis nañ gan yi ñu leen yónnee tey te du gan yoo xam ne yéen a ko laajoon ba ñuy dugg ci dëkk bi gis nañ fi liñ fi gis ci ay kaaru gendarmerie ak ay auto gendarmerie bëri na lool ñu leen koy masaw nag ndax Oustaz Ciss léegi wax na jaay doole bi ñu leen jaay doole it ba fekk leen seen biir kër ne faw ñu génne leen foofu parce que waru leen fa daje ba di fa dalal Ousmane Sonko nee nañ ma sax am na ñu fi jaar ay alkaati yu fi jaar di essayer terroriser ndax noonu lañ ko mën a tuddee naan leen mënuñoo jàpp Ousmane Sonko waaye bu fi jaaree ba dem dinañ leen ñëw jël si ma wax ko nag waa Sénégal yëpp dégg ko lii mooy nguuru Macky Sall yéen de waa Morolan li ngeen doon xaar ci Macky Sall mooy mu defar tali bii li ngeen doon xaar ci Macky Sall mooy mu bàyyi leen ak seen suuf waaye gasal leen ay teen jox leen engrais ngeen mën a bay waaye xaare woon leen ci Macky Sall mu fiy yónni ay alkaati pour ñu ñëw di leen menacer xaare wu leen ci Macky Sall mu jël ay centaine d'hectares jox ko waa bitim réew ñu ñëw di fi bay di génne wala di jaay ci njëg boo xam ne yéen su ngeen bayee seen i 2 hectares mun leen concurrencer ñooñu du li ngeen doon xaar ci Macky Sall nguuru Macky Sall fukki at ak ñaar boo ko doon résumé ci benn kaddu mooy échec total parce que gis-gis ak xam-xam bi war a defar réew Macky Sall amu ko yàgg naa wax ni ku bëgg a defar Sénégal fii ngay ñëw ci dëkku kaw gi fii ngay defaree réew ndax fii nga mën a bayee fii nga mën a nappee fii nga mën a sàmmee waaye fii nga mën a taxawal ay unité industrielle yoo xam ne suñu bayee ba sàmm ba napp ñu transformé ko fii li ma tudd yëpp mënoo ko defee Ndakaaru xanaa mën nga napp tuuti Ndakaaru waaye doo fa bay doo fa sàmm mu jël te mënatoo fa napp ndax jaay na géej gi ndax li xew fii diggante nappkatu Kayaar yeeg waa Ndar yi lan moo ko andi jaay géej gi ba tey suñuy mool suñu demee géej bu ñu dellu see duñu andi jën kon kuy defar réew da ngay ñëw fii ngay ñëw andi investissement yi 1500 milliards yi mu defar ci benn autorail boo xam ne 39 kilomètres la bu ko andi woon ci dëkku kaw bi tey Sénégal du ceeb du diwlin du suukar du leneen loo xam ne dañ koy jéggaani ci biti te ndaw ñi fi nekk ñëpp dinañu liggéey xaalis bu bëri bi muy jël naan ma ngay tabax ay stade ma ngay defar ay BRT Ndakaaru mi ngi représenté 0,5% du territoire national nga jël 83% économie bi yóbbu ko foofu léegi 99,5% du territoire nga bàyyi leen ñu nekk ci ay problème moo taxoon ne léegi exode ñëpp a ngi dem Ndakaaru booy defar Ndakaaru benn yoon balaa yoon ba di pare lay jóge ci biir Sénégal di ñëw Ndakaaru mooy ëpp li yoon boobu mën a attan moo tax li ñuy def ni yëpp sànni xaalis la ville nouvelle Diamniadio BRT échangeur autopont terre yooyu yëpp sànni xaalis la tant que demuñu ci fa nit ñi dëkk ñu fexe ba investir foofu nit ñi toog fa ñu dëkk am fa seen teranga am fa seen koom-koom di fa faju di fa jàng loolu rek mooy solution bi moo tax ma ne leen massa Sénégal yëpp la ñuy massawu ndax
mën naa ne ñàkk nañu fukki at ak ñaar ci loo xam ne lañ la dénk yow muy nguur pour nga defar réew mi nga jëriñoo ko ci dal ci nit ñi suba ak ngoon ku ne ànduma ak yow nga ne tey ma tëj ko kaso ku ne ànduma ak yow nga ne tey ma pexeel ko gis ngeen li xew barki démb Ngor ñaaw na ñii doole gi ñuy wane fii fan lañ ko doon xaare ci ñoom mooy samba boo yéeg day def katu ñaawteef yi ñu yóbbu ko foofu mais ñëw fekk dëkk bu paisible ku dugg ci dëkk bi xam ni fii fitna amu fi fii bandi amu fi fii amul luñ fiy ñëw garder te it li gën a doy waar sama grand frère Khalifa Sall ma nga doon def mottali yéenem kenn gisul benn kaaru gendarmerie bu ko topp Malick Gakou ngi def ay tournéem kenn gisul benn pick-up gendarmerie bu ko topp keneen ak keneen moom Macky Sall saa su ko neexee mu dugg ci dëkk bi ne day def tournée économique waaye lan moo waral Ousmane Sonko moom saa su jógee rek ñu yenu armée nationale yépp ne topp leen Ousmane Sonko lan moo ko waral may wax nag ni koo xam ne juróomi at ak lu tegu yaa ngi koy essayer pexel ak xoqatal mënaloo ko dara Macky Sall bu dese woon tuuti xel dina xam ni man du ma ragal bu ko dese woon tuuti dina xam ni man du ma ragal te amul ragal bu ànd ak man est-ce que yéen waa Morolan da ngeen ragal ba tax nag dégg naa lañ fi wax ci kàddu problème Morolan mooy problème mu Taïba Ndiaye mooy problème mu Daaru Xuddus mooy problème mu Meewaan mooy problème mu Kañobo mooy problème mu Nooto mooy problème mu Podor mooy problème mu Fatick mooy problème mu fépp kon su may wax li may wax dama koy maasaale li tax ngeen topp ci ñun li tax ngeen dalal ñun nii ngeen ñu dalalee ah gaw mu ni bëri na ay leader politique yoo xam ne buñ fi ñëwoon dinañ am bii tertu te it lii ngeen toppee ci ñun du xaalis bu ñu leen jox du liggéey yu ñu leen def waaye ay borom xel ngeen toog ngeen déglu seetlu ràññetle ba xam ni lii ñu gis ak lii ñu dégg li war a soppi réew mi ci lii lay jóge loolu tax ngeen ànd ak ñun ñuy xeex boobu ba léegi fukki weer nag moo des fukki weer xam nga fukki weer bëriwul fukki weer moo des pour ñu démarrer suñu révolution bi ñu bëgg a commencer fii Sénégal mu law nag dem Afrique yépp fukki weer moo ci des ma bëgg leen nag ñaan ndax ñun sénégalais ci li weesu dafa mel ni ñun mënuñoo xeex ndax ñaar ba ñett léeg-léeg fi ñuy xeexee ba jege résultat fa la nit ñi di wàccee seen loxo ñaareel bi mooy bu xawee metti tuuti dina am lenn ci gaay yu wëlbatiku il faut ñu am le sens du sacrifice yàgg naa leen wax ni man bu dee sama jëmm ji laa war a tayle pour Sénégal baax définitivement tayle naa ko ba pare. ba tax nag li ma bëgg ñu bokk ñun ñëpp def mooy fukki weer yi ku yaakaar ni fukki weer tëdd di nelaw la da ngay nax sa bopp fukki weeru résistance la résistance bi nag jeunesse su Sénégal bi yëpp ñoo ko war a bokk mag ñii ñi ngi ñaan mënuñu génn ci mbedd mi waaye ñi ngi yor seen kurus di ñaan waaye ndawu Sénégal laa bëgg a wax xam ngeen ni 10 mois yi di ñëw mooy déterminer seen avenir pour 150 ans yi ñëw est-ce que di ngeen seetaan Macky Sall ak gendarmerie am ak police am ak ay magistrats yàq loolu di ngeen ko nangu moo tax nag bu takku jotee ñun ñëpp nañu ànd takku ku ci mën a dem Dakar na dem Dakaru waaye ñun ñëpp nañu ànd takku jàkkaarloog Macky Sall ak ay pexeem
loolu mooy li nga xam ne seen wàll la bu ngeen ko defee nag mën naa leen waatal fii ma toog nii Sénégal yàlla defal nañu lépp pour ñu développer ba mu des njiit ñu baax lépp a ngi fi ñaan yaa ngi fi géej gaa ngi fi zircon baa ngi fi pétrole baa ngi fi phosphate baa ngi fi gaz baa ngi fi pétrole baa ngi fi suuf suñu mën a béyee ngi fi lan moo fi manqué est-ce que xam ngeen ni France amul lii ma wax yëpp France fii la koy utsee lii lépp France amu ko peut-être am na géej de waaye amul pétrole amul gaz amul zircon amul li ma wax yëpp fii la koy utsee ñu ñuy noggatu boobu ba léegi di jël suñu alal di ko yóbbu bitim réew te ñun suñuy ndaw bu ñu buggee dem bitim réew ñu ne leen du ngeen fi yegsi est-ce que mën ngeen continuer loolu lii mooy li ñu waxanteeg yéen bu ñu yeggalee ba 10 mois yi yàlla def li muy def suuf suñ fi nangu woon ci jàmbur parce que suufu réew waa réew maa ko moom suufu gox waa gox baa ko moom ku leen di jàppale da ngay ñëw jàppale leen ci defar ay teen jox leen engrais may leen ay machine ñu liggéey am seen autonomie waaye kenn di leen jàppale ci dagg seen suuf di ko jox waa bitim réew kon lii mooy li ñu war a séq ñun ñëpp defe naa nag daanaka benn fan wala ñaar moo des ci inscription yi ndaw bu bind gis nañu mobilisation ndaw yi ñoom foogoon nañ ni buñ ko defee 20 jours ndaw ñi dañuy découragé ba ñu dem bindu ji waaye gis nañu ndaw ñi ni ñu demee song ji lieu de vote yi ñu ngi leen di ñaan su dee fii ci mbooloo mi ak ñi ñuy déglu ci Sénégal yëpp nag ndax ay direct la ñuy def bu amee benn ndaw bu am 18 ans te bindoogul te gëm ni projet bi war a changer réew mi mooy projet bii bu mardee ngir yàlla nañu jóg ñoom ñëpp dem bindu ji parce que balaa nga naan naam ne fa noo bëgg a bëgg changement te bésu sànni carte demoo sànni carte amul njëriñ ñuy daaneel nag di leen gërëm di wax ni démb la ñu waroon door tournée bi fii gàllankoor am na rek ay programme yu ñu fi invité woon comme cant bi fa waroon am borom cant bi ñu ngi leen di jéggalu ci ñàkk a teew bi waaye bu soobee yàlla dinañ ko dabu beneen yoon waaye lépp lu ngeen fi ñaan yàlla na ko yàlla nangu kon ñuy gërëm waa Morolan yëpp comme bërëb bi ñu war a dem dafa bëri kontaan nañ ci ñëw bi ndax ñëw bi dafa am ñaari solo ba ñett bu ci njëkk mooy suñu ndaw ñiy toogal ñu fii te ñu leen koy dénkaat bu baax moom ak ñi muy liggéeyal ñëpp nag moom Mohamed Fall ñëw gi da leen di gën a yokku légitimité ndax yàgg na ci gox bi boobu gisuma xamuma di dox di dugg ci kër yi di wax ci Pastef ba tey waa Morolan li ci ëpp Pastef nekk seen dënn kon suñu ñëwee fii dañoo ñëw pour delloo ko njukkal moom it ak ñi muy liggéeyal ñoom ñëpp ñaareel bi mooy ñëw xamanteeg waa commune de Morolan parce que di dégg Sonko di ko gis ci télé baax na am cofeel ci moom baax na waaye giseeg moom mu ñëw ba ci sa dëkk parce que nit amul lu dul dëkkam kon loolu solo la ci mbir mi it kon kontaan nañ ci ñu ngi leen ñi ngeen ñu teeroo ñu ngi ñaan yàlla mu def fi jàmm yokk ko def jàmm ci Sénégal yokk ko yàlla may ñu egg 2024 ci jàmm te 2024 waxuma la 18 heures de parce que xam nga élection moom ku dugg di voté boo gisee bulletin yi ci suuf di nga xam ban bulletin moo bëri ci biir midi bu ñu yeggee midi ku nekk Sénégal xam ni mbir mi ferenkulaay na te prochain président de la République du Sénégal mu ngi tudd Ousmane Sonko maa ngi leen gërëm leen sant